waxtaan bi nga xam ne dañ koy amal ci koor ñu koy defee fii ci kër Sëñ Tuubaa gi. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di siyaare. ñu ngi siyaare mboolem taalibe yi nekk fii ci Côte d'Ivoire di suivre sunu émission bi ñu ànd ak Akwaba TV ak daaray Xidmatul Xadim. waaw ñu ngi nuyu mboolem jëwriñ ñi nga xam ne ñooy def liggéey bi tàmbalee ko ci sëriñ Moustapha Fall sëriñ Aliou Thiam ak sëriñ Moustapha Dieng ak mboolem jëwriñ ñëpp sëriñ Fallou Mbaye Bisri. tey dellusiwaat nañ fii ci sunu waxtaan bi nga xam ne dañ koy amal ci koor ñu koy defee fii ci kër Sëñ Tuubaa gi féete ak Adjamé. tey jii nag ñu dalal sëriñ Sidi Dieng moom sëriñ Basirou Dieng moom sëriñ Baara Dieng moom Cheikh Issa Dieng mu am ak moom waxtaan tey jii kon dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokki taalibe yi ñu door a jàll ci kanam. bismillah. allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha yi tey di ci teg mboolem liggéeykat yi nga xamante ne si ñoom la bàyyi ci barab bii te liggéey bokkat boo xamante ne si sëriñ bi lekk rekk leen ñor te saa su ne moom la ñu xencu di nuyu sëriñ Baara mi nga xam ne moom laa feggool ci jotaay bi ak sëriñ Issa Ndiaye di ko nuyu di ko sant moom it ci taxawaayam wasalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf sëriñ Sidi kàddu yi am na solo ci jotaay bi ñu ngi feggoog sëriñ Issa Ndiaye di imaamu daara ji di kër Sëñ Tuubaa gi féete Adjamé yor fi lépp luy wàllu xam-xam. nga xam ne sunu rubrique bi nga xam ne moom de laaju bis bi question de jour moom moo koy tekki ñu jox ko sëñ Issa mu nuyoo ak mbokk taalibe yi ñu door a wéyal waxtaan wi sëñ Issa bismillah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati wa sallim tasliman. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen saare di am contentement ci toog ak ci plateau bi jëriñ daara ji sëñ Mamadou Lamine Bara ak sëriñ Sidi Dieng di kontaan lool ci jataay bi di ñaan yàlla mu nekk jataay boo xam ni jataay bu làq njariñ lay doon bi jaay Seexna Seexul Xadim kon ñu ngi diglu suñu invité de jour du xam du taataan ci moom xam-xam bi. jërëjëf sëriñ Issa kàddu yi am na solo. kon mbokk taal yi dañu daal di dugg rek ci sunu waxtaan ak sëriñ Sidi di ko laaj sëriñ Touba alxuraanul karim ci weeru koor wi nga xam ne ci la nekk kon sëriñ Sidi liñ bëggoon a xam rek mooy sëriñ Touba fi nga xam ne tegoon dafa alxuraanul karim ak ni mu ko fonke woon ak li mu ko jaraloon lépp ak fa mu jaar ba agsi ci fonk googu mu ko fonk ak liggéey alxuraan ak li mu bind ci ay xasida tudd ci alxuraanul karim ca lépp ci xasida yi man nañ ne ci mbóotum alxuraan la génne kon sëñ Sidi ci loolu la ñuy sàkku ay waxtaan rek yoo xam ne day jëm ci liggéey boobu bismillah. auzu billahi mina shaytaani rajim. sëriñ Baara maa ngi lay nuyu di la siyaar di sant ci laaj bi di wax ne sëriñ Touba ak alxuraan sëriñ bi waxoon na ni alxuraan suñu borom jox na ma ko te moom loo na ma ko ndax nee na barkeb alxuraan ak barkeb xam-xam képp ku ko xam ne soxla woo na ko na nga ñëw ci ñoñam ñoo jox le barkeb alxuraan ak barkeb xam-xam moo tax mu ne barakatul xuraani wa xulóomi wa xaadu yom na ko ila taalimi barkeb alxuraan ak barkeb xam-xam suñu borom jox na ma ko képp ku ko soxla na ñëw ci man ma jox la ko waaye sëriñ bi yàlla dogalee ba mata dal jàng sëriñ Mamoor Anta Sali da ko booleeg tafsir Mbàkke Ndumbe mu jàngal ko ba ci la taji dana bi mu ko jàngalee ci la tafsir Mbàkke Ndumbe bàyyi ko ci àdduna
sëriñ Mamoor Anta Sali jël ko teg ko ci watam jàngal ko alxuraan ba mu mokkal mu jàngal ko xam-xam ba mu mokkal ndax daa mujjoon sax sëñ Mamoor Anta Sali su ma saana doon dem fenn ñi nga xamante ñoom la sëriñ bi nekkal ci daara ji sëriñ Mamoor li ñu war a jàng lépp sëñ Mamoor Anta Sali da koy tëral sëriñ bi jàngale leen ko kon sëriñ bi mës naa dajale mag ñi njaareem wax leen ñaar ne leen suñ borom dama jël alxuraan jox ma ko képp koo xamante ni si gëm na ma ñaan naa la nga màggalal ma alxuraan ndax suñ borom jël gi jox gi ma ko jox kon sëriñ bi barab boo xamante dañ ko sos ngir jëmmi sëriñ Tuubaa war nañ fa màggal alxuraan war nañ fa jël alxuraan di ko def ay bibliothèque di ko màggal di ko jël ay parfum di ko def sëriñ bi nee na képp koo xamante ni si def nga ko mel na ni barkeb alxuraan ñëw na ci yow la ca tege mooy sëriñ bi mës naa woo sëriñ ma bañ ji ne ko ma bañ ji di dama sàkku ñaar mooy nga jël alxuraan jàngal ma ko wa ilaa nga jël alxuraan nga téye ko ci sama wet soo ko téye sama wet du ma dee gis alxuraan rek damay bég ndax suñ borom jox gi ma ko jox kon képp koo xam ne murid la képp koo xam ne sëñ Tuubaa rek nga gëm sëriñ bi nee na nga fonk alxuraan fonk lekk alxuraan ndax suñ borom jox gi mu ko jox ndax mbooleem mbootum alxuraan suñ borom da ko dajale amoon na yu ma ci jotoon na sax dajale ci foo xamante ni si ginnaaw bi am na bu ma ko jotoon a dajale fi ma ko doon jotoon a dajale nag sëriñ bi dane alxuraan suñu borom defal na ci alwusula ak maxrifa nee na loolu suñu borom da defal na ko nga xamante ni si lépp lu mu soxla ci alxuraan lépp lu mu soxla ci dundam ci alxuraan la koy jëlee jox ko ay ñooñam kon daal képp koo xam ne gëm na sëriñ Touba na nga jël alxuraan nga def ko si sa téere di ko jëfandikoo di topp ay ndigalam di maytu ay tereem sëriñ bi loolu la daa digal taalib yi ne leen alxuraan jàngaleem suñ borom la nañuy jëfandikoo alxuraan te bañ a jël leneen di ko teg ci kaw alxuraan te ñu ngi ñaan bépp jullit bépp murit boo xamante ni si yàlla dogal ràññeele nga tawxiid ak fiq ak tasawuf del jëfandikoo alxuraan ndax moo lay jëriñ àdduna ak alaaxira wasalaam. jërëjëf sëriñ Sidi leeral yi am na solo kon ci wax bu ñu ko mën a dégg rek mooy sëriñ bi moom ku fonkoon alxuraan la loolu it lu neex a tegtal la ndax lu jiitu sëriñ bi gisuñu kenn koo xam ne def na lu sëriñ bi def ci alxuraanu karim muy xaside yi nga xam ne xaside ku ci nekk sëriñ bi mi ngi ko tënke ci ay alxuraan kon loolu sunu boroom li mu wax ne jaam bu ci nekk fa mu ko njortu rek la koy fekk kon yéen a joogi sëñ bi am ak bëgg googu mu bëgg ba jël ay aay def ci ay xasida lu mel ne ay jës boog mu waay boog mu xàddimaat lu ci bari génn ci alxuraanu karim kon loolu bokk na ci li tax ñu jàpp ne sunu borom dana ko moom la alxuraan ndax fonk gi mu ko fonk ak lim ci def lépp ci ay bayti xasida kon sëriñ Sidi mu mel ne ab sëriñ li ko war ci ak i dongaam yaatu na lool ndax mel na ne sëriñ Tuubaa li mu doon digal ay taalibeem mooy jaamu yàlla ak topp ndigalul rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam kon dañuy am laaj boo xam ne dañu koy laaj ndax sëriñ bi nga xam ne moo nekk ci daayira bi ni ma mën a waxee mooy kër sëriñ Tuubaa yi doxalin yi ñu doxale ci biir kër sëriñ Tuubaa yi ak li sëriñ bi bëggoon ndax dëppoo na ndax sëriñ Tuubaa tudd ko rek ci biir daayira bi ñu jóg mbëkk miir bi te sëriñ bi digal defoo ci dara ndax loolu it mën na ne luñ war a taxawal la ndax li ma bëgg daal daal mooy sëriñ bi nekk ci biir daayira bi ak li sëriñ bi digle ci daay ci lislaam ndax dëppoo na wala la bëgg laaj bismillah wax laaj nga laaj bu am solo ndax sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu
dafa wax ne fa sayxu laa yuxaalifu mu shafaa fa man naha amra murabbihi intafaha nee na sëriñ Tuubaa nee na dëgg-dëgg sëriñ day jël tànkam teg ko fa yonent bi alayhi salaatu salaam tegoon tànkam mu teg fa tànkam sëriñ Tuubaa nee na ginnaaw sëriñ bu mel noonu képp koo xam ne jébbalu na ci moom na di topp ndigalam di moytu tereem na jàpp ne dina mucc àdduna ak alaaxira mu tegaat ji ne diggante taalibe ndax man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw yasmut ndax ku gëm yàlla gëm yonent bi gëm yawmal xiyaam da ngay wax ji yiw wala nga noppi ndax lu tax sëriñ bi dane murid yi nga xamante ni yàlla dafa dogal ñu jébbalu ci man dama leen ñaan ñaar kenn ku ne na nga ragal yàlla ragal ku ragalul yàlla bàyyi lu bon bàyyi fu bon loo xamul bul ko wax loo moom na nga ko fa baax ndax dafa wax ne am murid dafa war a maandu murid dafa war a nekk exemple murid dafa war a nekk koo xam ne doo ko séenee xam ne murid dëggan ngi la ca tege mooy mu ñëw ti sifaatu saadixin murid di mexti saar mu ne waxoon na ni murid ñeent la ngir ragal ci ak woro bañ na kenn doon na ko te doonu ko wala ñu koy foogee kenn te kooku doonu ko ndax bari waa na koo xam ne danaan gis ne kii di murid saadix la waaye sëñ Tuubaa li mu tënk ci loolu mooy asidqu fi mahabbati sayxu abat da ngay gëm sëb sëriñ te doo ko boole dara asidqu fi mahabbati sayxu abat suma amtisaali amri hash warat wa tarku ixtirabin mutlaqan walaw bi baatini alay fi ma xadra wow wa maawo zalabu li ixtiyaari li osni zanni bila inkari fukk lu man jamaa sifat minal muridina fayduri si xat nee na dëgg-dëgg murid daa war di toppi ndigal te maytu tere nee na bu mu xool daray sëriñ bi na sëriñ bi lu mu ko defal rek na jàpp ne loolu la ndax na xool sëriñ bi daal ba mu xool ne sëriñ bi alal bii la am wala lii la am wala adduna bii la am na ko xool jëmmi yàlla la ca tege fukkul man jama xasifat mu ne melal murid yi na faydri si xat nee na melokaan wi murid bu ko melowoo da nga àgg fa gaay yàlla y àgg la ca tege mooy mu ñëwaat ci fa man taxallaxa bi wasilil wasal wa man taxallaxa bi aksihil fasal foofu sëñ bi ñu fi taxaw tuuti ndax dafa mel ne sifaatu saadixil murid arbaatun nazamta fawqa tiraar boobu moom mel na ne arrangé na sëriñ si ndax liñ koy wax bari na lool ndax loolu mooy ñun dañoo war a comportement boo xam ne ñoom nu leen neex def ñu loolu nag lañ jàpp ne comme sëriñ si moom bi leen arrangé rek la ñuy wax taalibe yi taalibe yi nag bi leen gën a arrangé mooy bi nga wax léegi mooy faman ta'allaqa bi waasilil wasal faman ta'allaqa bi aksihil fasal waaye mu bëy bi jiitu nag bi nga njëkk a tudd mooy fa sayxu laa yuxaalifu musafa faman naha amru rabbi intafa boobu ndax àgg ndax sëriñ bu àgg ku topp ci moom da nga àgg sëriñ bu àgg mooy ban sëriñ fa man taxallaxa bi wasilil wasal wa man taxallaxa bi aksihil fasal sëriñ Tuubaa nee na ku ànd ak sëriñ bu àgg sëriñ bu àgg ñaar mooy nekk ci moom day ragal yàlla doo ko séenee da nga xam ne kii sëriñ bu ragal yàlla ba pare day jël jëm moom teg ko ci siraatal mustaqim du xool nit addunaam du xool alaxiraam du xool daraam soo ko gisee ba mu ñëw mu ne moo tax muy ni wa kullu man lam yata adab samana xalaa yaday ni saytaan fa yalxa bihana li anna man xaddima sayxu mursida fa sayxu saytaanu aychu xachada nee na sëriñ dëgg maanaam ab taalibe taalibe dëgg day jaar ci yoonu teggin sëriñ bi teg ko ci yoonu teggin mu jëfandikoo yoonu tegginu bu ko defee mu am yar boo xam ndax sëriñ bi mas naa wax ci njëriñ ne sama kër gi ku fi jëree ab yar bàyyi woo fi dara ku fi jëree ab yar bay jëree woo fi dara la ca tege mooy nee na sëriñ boobu ku ànd ak ku àgg da nga àgg ku ànd ak ku àggut nee na sëriñ bu àggul du la digal ci topp yàlla du la war ci diine sëriñ bu àggut soo gisee ci wàllu adduna la lay digal nan la wa aati xoosoo amrikum tadxulul jannat rabbakum danaan la toppal digal waaye digal lim lay toppaloo maanaam da lay yóbbu ci ak kaafir te yàlla nañu ci yàlla musal te am na ci sëriñ soo xam ne sëriñ si ñaar la ku ragal yàlla ak ku ragalul yàlla ki ragal yàlla yomb naa xam ki ragalul yàlla yomb naa xam waaye sëriñ bi jàngale na ko la ca tege mooy sëriñ bi nee na
ab taalibe du ñëwee ci sëriñam banki tànkam su bankee tànkam mu toog tuuti sëriñ bi tekk ne tekk di ko xool te waxu ko dara lu jëm ci yàlla kooku dese naa matub sëriñ na xool sëriñ bu ko jëmale ci yàlla mu dem ca la ca tege mooy sëriñ bi ak barabi alxuraan ak barabi boppam mu daayira yi ak barab yi nga xam ne dañ koo sos ngir jëmmam sëriñ Touba mbooreem luñ sos loo xam ne ci jëmmam a tax ñu sos ko dañ ko war a laabal sobe waru faa dugg te képp koo xam te ni si dugg na fa da ngay war a limiter sa làmmañ ndax wala tuksir min kalaami wala tantix bi ma la taxlamu waaw ba ca moo tax mu indiwaat ci wala tuksir daahika fa inna kasarta daahika tumitul xalba nee na bul bari reetaan bul bari wax bul sàggan ci tudd yàlla nee na murit dëgg foo ko gis da ngay xam ni kii murit sadix la ndax danaan la murit sadix dëgg soo ko gisee su doxee du waxee da ngay xam ni kii murit sadix la ndax moo na muslim xaqan jurit dëgg mooy murit dëgg waaw la ca tege mooy sëriñ bi mas na woo Cheikh Issa Diène bi mu ko woowee ba mu ñëw mu ne ko Issa loo daa digal ñu topp ci yow mu ne ko de xanaa wax leen ñu topp yàlla wax leen ñu ragal yàlla wax leen ñu moytu yàlla wax leen ñuy fàttaliku dee suñu Issa de suñ Tuubaa ne ko Issa de loolu ngay digle de moo fi bàyyi ba tey kon murit dëgg war naa xool sëriñ bu mat sëriñ muy topp ay ndigal la mu moytu ay tereem ak sa wasalaamaaleykum jërëjëf sëñ Sidi am na solo xanaa li ñu ci dolli mooy addiya am na solo ndax addiya mën naa wutu asaka beneen bi xëy na mooy ndax kër Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne dañ koy tabax ci diaspora bi ak ci Sénégal dafa mel ne ñun farataal nañ ko lool waaye continue bi ndax jàpp nañ ne kër Sëriñ Tuubaa yi baax na lool defar nañ ko ba mu taaru gi ci ajame def ko treize def ko yëpp gon waaye mu am beneen lu ci topp loo xam ne muy li nekk ci biir kër Sëriñ Tuubaa gi mooy njàngale mi nga xam ne li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci jàkkaam yi comme këram yëpp ay jàkka lañ kon jàpp nañ ne fii ndax njàng mi day des lu bare mel na nañu fi ñëw it ñun suñu dajal lu bari addiya lay doon ak xëy na ak kii waaye daal li ma bëgg a laaj mooy addiya ak azaka léeg-léeg dañ koy xaw a jaawale ndax mel na ne azaka yi nga xam ne ñu ngi koy génn ci weeru koor wi mel na ne moo fi indi jëneen ci wala ndax nu mu demee addiya ak azaka nag soree nañ ndax azaka farata la ci jëmm nit ki farata la ndax su ko defut bakkar day tab ci jëmm du yore loo xam ne mat na azaka mu mataat war na ko génnee 1000 francs wala juróomi dërëm addiya nag soo ko defut du farata doo ko defut kenn doo la ca daan dara waaye nag asaka doo ko joxewul da nga ami daan da nga am daani yàlla la ca tege mooy léegi-léegi nit ñi dañ koy boole te ñoo wute te sore lool ndax addi du farforce du ne farforce da nga koy joxe donc ku koy joxe da nga koy jox ngir jëmmi sëriñ bi ndax sëriñ bi nga koy joxeel ndax sëriñ bu ne su nit du la ñëwee di la jox addi na la da leen Sëriñ Tuubaa la xoolee ku sëriñ buy lekk addi nag war naa bàyyi xel loolu la ca tege mooy sëriñ bi nee na nit nag yent yëf la xol bi ak làmmañ wi ak baqiyatu jawaarihi nag suñ ko waxee mooy yeneen cër yi mu ne xol bi ana dëkk bu mu war a dëkk ak dund bu mu war a dund làmmañ wi ana dëkk bu mu war a dëkk ak dund bu mu war a dund baqiyatu jawaarihi ana dëkk bu mu war a dëkk ak dund bu mu war a dund xol bi ana fu di dëkkam moo di tawhid mooy wéetal yàlla ana lu di dundam moo di niyatul xayri bu saxee ci dëkk yi di dund yi du tumuraange te yooyu làmmañ wi ana fu di dëkkam mooy sikrullaahi mooy sikar tudd yàlla ana lu di dundam moo di xawlul xayri bu saxee ci dëkk yi dund yi du tumuraange te yooyu baqiyatu jawaarih yi moo ko yeneen cër yi ana sunu dund moo di waajib wal mandub sëriñ bi mas naa wax ne wàcc leen lal yi te toog ci der yi kon nag ko xam nga ne loolu war nga xam ne murid yi sëñ bi da leen a jaamu yàlla da leen a jaamuloo yàlla ana la seenu dund moo di feexlul xayri boo saxee ci dëkk yi dund yi du tumuraange te du yooyu boo saxee ci yéen aw yu ku la mën a bañ dana la mu ci sopp
boo saxee ci jëf-jëf yi ku la mën a ŋàññi dana la mujj tàgg boo saxee jëf-jëf yi ku la mën a toroxal dana la mujj teral kon murit war naa fexe fu moroom muritam nekkee di ami jafe-jafe moo ko jàppale ko ndax nit balaa ma ab jullit li mu yéene boppam da koy yéene moroomam sëriñ Islam yi xam na ko laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi nit balaa mat ab jullit li mu yéene boppam da koy yéene moroomam rawat na moroomu muritam mu amee jafe-jafe war naa taxaw ñu jàppale ko wasalaam. jërëjëf li ma doon laaj léegi xam naa beneen laaj des na ndax li ma ci Sénégal ci Touba ak fépp ci biir réew ma dañu ko jàkk yi bari nañ lool ndax nombre bi nga xam ne moo am ci jumaa ci biir Touba bu ñu ko limee day bari lool waaye jumaa jot ci dem ñaare day xaw a néew doole ci am mbooloo mu fay jullee ci mel ne ajumaa yooyu laaj bi mooy jëmm joo xam ne ku ñëw rek xotti xaftaan teg ci amul tubéy amul mbaxana amul dàll damaa jàppoon ne kuy tabax jumaa di nekk ci biir jumaa ji dañ ko war a defar mooy doomu aadama fay jullee donte murid di bari nañ xam-xam nag waaye jëf gi day des lool kon li ma wax léegi mooy jëmm joo xam ne mooy jumaa tabax ay jumaa maanaam li ma bëgg wax mooy jëmm joo xam ne ku ñëw xotti xaftaan jox ko ku ñëw xotti xaftaan jox ko bu yàggee fu muy summee xaftaan bi di changé beneen xaftaan bi dana jafe ndax du am lu nekk ci suuf kon mel na ñun ay jumaa la ñuy tabax rek waaye li nekk ci biir jumaa ji moom suñu yoon néewu ci ndax école yi moo war a jiitu jumaa ji waaw ca jumaa yi lañ gis ne daal ñu bari ca lañ jëm ndax loolu luy war la wala la ca tege mooy lu jëm ci sëriñ bi lu mu daan digle ci barab bi néegi yàlla yi dana néegu yàlla fu ñu ko tabax fu ne mboolem ko fa nekk di jullit war na fa dem di julli war mboolem koo xam ne nekk na di jullit lu fa amee jafe-jafe war na ko te taxaw ci waaye mbooloom sëriñ Touba dafa am noo xamante ni si dañ koy doxee nuñ koy doxee nag mooy léeg-léegi day am fakkastal boo xam ne dañ koy defante ci seeni biir te sëriñ bi diglewutoon loolu mooy nit ki nga xam murit bi nga xam ne dafa am niyatu yéene taxaw ne damay liggéeyal sëriñ Touba tabaxal ko jumaa dafa am ñoo xam ne nee gëm nañ sëriñ Touba sax waaye dañuy fakkastal ngir jumaa ji bañ a àgg ndotti loolu dafa yaatu te néegub yàlla képp koo xamante ni tabax nga ko ci àdduna nara ren sa néeg ba nga tabax da nga ko dëkkee wat ci àllaaxira te sëriñ bi jàngale na loolu ba tàyyi waaye jëfee gi moo des kon daal nañuy topp ndigalu sëriñ bi xool li ñu amal njariñ ndax daf maa yare bu ko illa maa laa yare bu ko bàyyi loolu amul njariñ nga jëm ci la amal njariñ dafa am solo ci jullit bàyyi loolu amul njariñ nag su ko waxee mooy nga xool loo xamante ni si doo ci am yàlla doo ci am yonent bi nga bàyyi ko waaw te wax ji yiw te jëf-jëf ji yiw dax maa yar wi la ma la yum ndax min husni islami marku tarkuhu maa la yox nii bàyyi loolu amul njëriñ nga jëf ci la amal bokk na lu am doole ci lislaam kon murit bi muy jullit bi képp koo xamante ni si nekk nañ di dund di bennoo mu dañoo war di bennoo di waxtaan di diisoo ci bépp anam te làq xol yi te defar xol yi raxasaat xol yi ndax Sëriñ Tuubaa rekk moo ñu boole ndax ginnaaw sëriñ bi digle gi mu ko doon digle ci nee na murit dëgg nee na dafa am benn bis mu ñëw njaareem ci daara ji bi mu ñëwee ci daara ji daal ne ay fajar mu ñëw di daal ne xam naa ni ba biddanti woo leen ñu ne ko déedéet mu ne day biddanti de ku bëgg wërsëg daw ko def daal ne nit ñett daal tomb ñetti tomb daal ne bul def kenn lu bon bul wax kenn lu bon bul yéene kenn lu bon mu daan ne kon ku la def lu bon lii ba mu wax lu bon lii ba mu yéen la ci lu bon lii ca moom looy dellu loolu tulla ngoog joo xam ne ku ko takk du toj te sëriñ bi daan na ko faral di ko tomb ci yu bari nee na murit nag yent yëf la mooy li mat a def ak li matul a def ak li ëpp a def li mat a def mooy jaamu yàlla ndax moo lay jëriñ àdduna ak alaaxira li matul a def mooy fo ndox lu mu la wàññilu du la ko jëriñ lépp a def nag mooy yàlla bi mu ko waxee daal tibb tom bi sànni àll ndax àll bi mu nekkoon ndax bañ murit buy caaxaan bañ murit boo xam ne day toog di ñàkkal faydal boppam wala bañ murit boo xamante ni si day jël mbiram def ko di jël murit bi di ko mbubboo te mbubb murit bi dafa am lu ko Sëñ Tuubaa tëggee Sëñ Tuubaa ni mu ko tëggee képp koo xamante ni jëfee nga lii di Sëñ Tuubaa wax kenn mun laa tere àgg ci yàlla jërëjëf Sëriñ Sidi kon xam naa ne temps bi ñu amoon ci waxtaan mi ngi cate kon xam naa suñu rubrique bi nga xam ne mooy laaju bés bi dañuy bàyyi Sëriñ Fallou Mbaye mu ñëw laaj ko Sëriñ Issa imam kon Sëriñ Sidi jërëjëfati kàddu yi am na solo sant nañ bu baax a baax
yàlla na sa barke maam sàmm aar la ci réew mi ñu nekk. kon ñu ngi sant mbooleem waa kër Cheikh Issa Diène yi nekk fii ci biir Abidjan jërëjëf sëñ Sidi. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi alil asim asbuna allahu wa nihmal wakilu sahitu anna allaha rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul xaqi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi ñoo ngi leen nuyu di leen saare amante nañ mbégte fii ci plateau xidmatul xadim ci daayira Touba Adjamé Serigne Bara laaj bi nga doon laaj Serigne Sidi laaj yu am solo la Serigne Sidi mu bokk ci kër goo xam ni kër ga dafa laq ngërëmal Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba ndax Cheikh Issa Diène moo fa nekkoon Serigne bi naan ko defal mu def mu ne ko bàyyil mu bàyyi ba xëy gërëm ko kon Serigne Sidi tabaar fakal la ñoo ngi lay sant di la gërëm ci question yi ni mu amee solo tey jii ñi ngi ànd ak Serigne Issa ngeen xam ko muy kenn ci imam yi nekk fi daayira Touba Adjamé di xam ne ci diina ji lu bari ak téere Serigne Touba yi Serigne Issa laaju bis bi tey jii mooy lan mooy juubu ci koor sëñ Issa ak boo juuboo lan moo la ca war wala lu la ca koor ga gàll. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala ashraf alxalq muhammad ibn abdallah wa ala alihi sahbi alkiram wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi din wa baadu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Fall yaa ngi laaj ku jógu ci weeru koor lan moo war ci moom ñëw na ci xadis bu wér yonent bi ni képp koo xam ne dafa juum lekk wala mu naan ci weeru koor yàlla moo ko leel wala moo ko màndal bu naanee kon fuqaaw yi mborom ngir yi yëpp dañu Maalik dañu wax ni kooku fay waru ko day continuer kooram rek waaye Maalik mel na day continuer kooram bu weer dee mu fay benn bis mu am ku jógu beneen jógu boo xam ne dafa juum ànd ak soxnaam kooku nag moom nee nañu fekkee ku door a dugg ci lislaam la te day fay bis waaye bu fekkee ku miin du yàgg ci lislaam la kooku day def kafaara day fay ba pare def kafaara kon ñaari jógu yooyu ñoo am ci ngi boo ngirum Maalik da ngay fay bis da ngay continuer sa koor fay bis su la neexee nag ndax ixtilaaful ulama rahma kon bu la neexee doo fay dara da ngay continuer sa koor rek bu weer dee doo fay dara waaye ci Maalik moom da ngay fay bis waaye ci yeneen ngir yi moom ci xaddis yonent bi wér kéngi moom su boobaa fay waru la waaye njàngale Maalik dafa xaw a dëgër waaye Maalik nag lañ Sëñ Tuubaa dénk ñu topp ko aleykum bi Maalik ina xaalisul munawwara dénk naa ngeen topp ngirum Maalik ndax leer na te it sell na kon ku topp ci mbirum sëñ bi soo jógoo ci weeru koor danga war a fay bis waaye bu la neexee nag boo topp ci ngir yi ci yonent moo waxoon ni wuuteeg boroom xam-xam yi seen yërmaande la ci yéen kon bu la neexee doo fay kon ku jógu daal ñaari jóg yooyu ñoo am ci koor noonu lañ koy def. sëñ sa kafaara mooy naka kafaara. Kafaara da ngay bu la neexee da ngay woor ñetti fan ak noo ko mën a woor rek baax na maanaam bu la neexee tegtale ko bu la neexee doo ko tegtale wala boo fekkee mënoo ko nga leel fukki miskin da ngay woor leel fukki miskin nga xam da nga leen ci jox añ ak reer ak ndékki añ ak reer waaw bu fekkee mënuloo ko nga woor ñetti fan ci kafaara noonu lañ koy defee. tarfakal la Serigne Issa am na solo tontu yi am na solo ñoo ngi nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak ji bitim réew kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf ñoo ngi sant bu baax Serigne Fallou mi nga xam ne moo doon laaju bés bi ñoo ngi siyaare Serigne Issa tontu yi am na solo leer na nañ kon mbokk taalibe yi ñi ngi yemale fii waxtaan wi di sant waa Akwaba TV nga xam ne moo ñu jëlal image yi ànd ko plateau Xidmatul Xadim bu yanj bi ñu ngi jërëjëfal ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi suñ Kebe ak suñ Mamad Jànqe Serigne Cheikh Dieng Pastef ak mboolem jëwriñ ñi nekk ci biir daara ji di soññ it mbokk taalib yëpp liggéey bi ñuy def ñuy partager vidéo yi pour taalib yëpp mën cee jot ndax waxtaan yu am njariñ la waxtaan yoo xam ne si it tey dajale mboolem ñi nekk ci biir Côte d'Ivoire ñëpp ndax loolu lañu si jublu Xidmatul Xadim ñëpp la fi nekkal
liggéey la boo xam ne dañoo bëgg a dajale àdduna bépp ci biir Côte d'Ivoire ñu ànd liggéeyandoo liggéey Serigne Touba bi nga xam ne Serigne Touba kenn la kenn Serigne Touba nag mooy ñun ñëpp ñu nekk kenn jàpp ci liggéey bi muy benn kon Akwaba TV ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen jëf.